ñëpp ñoo la war a jàppale parce que yow du yow rek boo faqasaloo du yow rek yaay gaañ. dëgg la mbooloo bu bëri day gaañ. dëgg la moo tax yàlla suturaal yàlla jàppale. waaw loolu moo tax tamit sama taaw bu góor bi taxaw rek ne man maay nekk magu maam maa koy téye maa ko jàpp parce que day jàmba toujours naan maam dañ ko sonal si biir si TikTok bi dañ ko sonal yaay dañ ko sonal. mais maam jàmbaar la ma ne ko maam jàmbaar la dina ci génn waaw maam jàmbaar la. billaay waaye kontaan naa ci yow démb ba tey moom macha allah maa ngi lay dégg. wax ko dëgg yàlla ngay wax lu rafet a rafet. nit ku baax nga wax ko dëgg yàlla dañuy taf Mohamed parce que lii Sénégal loolu moo fa xew bu ñu amul kaa dañuy jël lu nekk def ko kaa. waaye gis nit sopp ko yàlla mooy def loolu. waaw yàlla mooy def loolu gis nit rek bëgg ko. loolu moom ci teg TikTok bi laa ko xam parce que man nit ñi dañ may woo naan ma danga maa neex dama laa bëgg samay xol loolu yàlla moo koy def waaw. waaye dangaa yiw nag macha allah. damay taraay de maam yiwu ma woon de. léegi la léegi man kay moom maa lay seetaan ba pare lu baax rek ngay wax macha allah. waaw dama di jigéen. ginnaaw balaa nekk jigéen dëgg nit yow mi balaa ngaa nekk maam dangaa nekk jigéen. te lu may wax toujours Mohamed ma ne ko Mohamed mu ne ma ne ko jigéen ku ko fonk yàlla fonk la. dëgg la. ma ne ko ak ku mu mun a doon boo toroxalee jigéen rek mën nga toroxal. ndeysaan. man sa yaay moom mën nga toroxal. ak ma ne ko fii àdduna bi koo fi gis muy am ay torof. xamal ne boo xoolee ba ci biir dafa toroxal jigéen. ndeysaan. jigéen day tooñ góor. waaye bu ko tooñee bu ko topp parce que nit dina la tooñ nga koy topp ba mujj gi tooñ bi dellu ci yow. mais ak bul musa dóor loo ko suturaal yàlla suturaal la. donc ñeewantal boobu nag la gis si yow xam nga parce que nit ñi dañuy wax si yow ñenn ñi parce que maam loo baax du ñëpp ñoo lay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moo lay gën di mbindeef. dafa am benn wax bu am solo boo wax danga ne boobu ba léegi. yaa ngi def man damay xam ñi may def ak xam lépp waaye terewul boo xoolee sa bopp xool ma nga gis ne lépp li ngay def jàllul parce que yàlla moo bëggul kuy suufee nit yàlla bëggul kuy toroxal yàlla moo fonk doomu aadama maam nit ñi nag loolu la ñu xam doomu aadama ku koy toroxal di wax ci moom lu ñaaw di def ci moom lu ñaaw xoolal dalay gën a avancer parce que yàlla day seppi doomu aadama boobu teral ko avancer ko waaw donc macha allah tabaarkalla kontaan nañu ñun ñoo la gën a kontaan. waaw kontaan naa kàddu yi rafet na macha allah kontaan naa de. non ñun ñoo la gën a kontaan. yow moom vraiment borom baax nga. yow moom ku la xamul rek xamul la mais ñëpp la xam te borom baax nga vraiment. soo bëri yëpp comme li Mohamed wax rek sa bopp nga wane ci biir TikTok bi ñëwoo def ay faux ni nga mel noonu nga wane te nit noonu la war a mel. waaw lu mu ko mel rek waneel sa bopp waneel ni nga mel c'est à prendre à laisser bi ma nekkee ci TikTok bi yàgg na mais ni ma mel ba léegi noonu laay wane parce que nit bu fekkee da ngaa ñëw wane faux bu yàggee après da ngay changé. da ngay changé dëgg la jikko du xaar boromam. ñii dañuy xam ne faux la. nit ku faux la dëgg la. waaw ba pare yow da ngay ñëw ci TikTok bi wane naturellement xoolal tey ni nga wàccee ci TikTok bi démb sañse yi nga yi nga sañse. waaw tey la gën a rafet que démb sax. naturellement. lii laa def lu ma saf laa def toog. maam Mohamed mii nag boo ko moytulee dina la booleeg àdduna. Mohamed mii daa nekk nit koo xam ne boo ko waxee bu def lii loolu lay def. ça veut dire que ne tant que nit ñi ñu ngi cokk tant que nit ñaa ngi ñoppati. fa mu toog foofu lay toog ñu naa leen xamoo leen ko leen ko sekkal saa ne te njaay la sant. waaw yaay déglu ma nag yow déglu ma yow ak maam ngeen déglu ma àdduna ngi si daal. waaw. mais sérieusement ne damaa bëgg. loolu de kay ci dara. Mohamed ama sa kersa yaay. yow yaay. non maam Mohamed moom. maa am bëgg nit kay nag moom amul kersa maam. yaay wuy ma yaa ma jur yaa ma nampal yaa ma yar mais maam nii dama ko bëgg yàlla rek. na ma ñëpp bàyyi. non su ma deseeg maam rek dama jàmm si maam laa gis maam yaay. waay. loolu de kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara. yow nga man lu ma lay ñaanal fan yi yëpp damaa gis ay vidéo yu de damaa gis ay vidéo ak ay commentaire yi naan yow xamuloo sa bopp yow lii yow laa xam nga am na benn jour maak yow ñuy live fii nii ba nga naan maam nga bëgg am benn waa ji dugg rek am lu mu wax rek ma gis sama bopp daal dina ko pourquoi pas Mohamed Digo. non man lu gars yi di wax yaay man. xoolal mene la boo xoolal lépp jigéen princesse bi gën a mag ci àdduna bi laa la wax boo ko gisee bëgg ko déclaré ko
mais wuy ma. waaw exemple bi gën a. yaa gis maam moo gën Sénégal nga déclaré ko wàññiwul tous. li may jaaxal mooy maam bi la nopp rek man loolu ma jaaxal rek man daal xam nga lu may xalaat maam bañ laa nopp rek. yaay papa booy jine takk fi ndéygéey. waaw. te sama morom la. kaay ma wax la. de xoolal du benn sax parce que maam magu la. magu ma de 2 ans la ma magee. waaw. 2 ans la ma magee yaay. 2 ans. 2 ans kese. 2 ans mënu la jur nit mel la yonent bi soxna Aïcha 19 ans la ko magee. yow kay xam nga looy def rek ah. day sànni say pion day sànni say ni ñu koy waxatee say rose macha allah tabaafakal te saa yoo jullee comme ni ngay def yaa wudu bi dee julli di wér rek maam nopp la dugal si bëri xol parce que maam dañoo bëri bu la ko waxee gis nga kaay ma expliqué la candidat yi dañoo bëri bu la ko waxee siisumaan yaa ngi fi taxaw yàqkat yaa ngi fi taxaw maam est ce que Mohamed wax na la ba mu la commencé di la déclaré ba tey li mu yor ci ay message ay jigéen di ko déclaré di ko won ay boppam di yónnee ay message man daal musuma gis mel nii maam yow nii nga bëree ay rival nekkate Sénégal waaw noonu laa bëree ay rival comme nee nga man laa bëgg danga am problème sérieux problème maam yi loolu daal man daal xam naa si benn affaire moom li yëpp si jàmm la li yëpp ci foo ak reetaan la adduna amul solo maam non amul solo adduna fi gis rek loo fi gis dafay jeex maam loo fi gis dafay jeex waaw te nit bëgg la taxul nga ànd ak moom nit bañ laa bëgg taxul nga bañ a ànd ak moom waaye bëgg la te wax la ko loolu rek moo neex si biir adduna man te xam naa li tax Mohamed bëgg la non seulement avant loolu sax doo doon foo mais dafa dem ba ci biir di continuer di gis qualité bi ba pare dafa am benn affaire bu am Sénégal gis ngeen àdduna bi yéen ñi aussi musuma foo dama musa gis maam bëgg ko waa d'accord mais dafa am benn affaire boo nekk di jàngale nii lu am importance la ma xam ne te xamuloo ko sax yow yaa ngi discuter mais xamuloo sax li ngay jàngale yow yaa ngi jàngal waa Sénégal jigéen mën na sëy ba divorce am njaboot góor ku baax gis ko takk ko jigéen mën na sëy am ñeenti doom xale bu góor bu musul sëy gis ko bëgg ko takk ko loolu dafa war a nekk Sénégal géej yi sëy ba divorce yi duñu ay manka kunka divorce du crime divorce du jigéen du parce que da nga bon sëy tas si aras la yàlla mooy mooy boole mooy tàggale fu sëy dagan ne tas dagan na fa pas parce que dangaa sëy divorcé am ay njaboot warul ñëw takk la teral la toppatoo la gën ka nga nekkaloon dëgg la donc li ngay imposé nii day tax yeneen góor yu bëri yow ñu ngi bëgg ay jigéen yoo xam ne dañoo sëy ba tas mais seen mbokk yi lañuy xalaat wala seen yaay yi lañuy xalaat ba duñu bëgg dugg ci sëy bi waaw yow dina may ñu bëri doole Mohamed xamoo sax li nga def nii lan la waaw waaye léegi nag li si des nag mooy ya ngay topp ci rang bi rek ma ci benn rang ndax fi mu toll nii ñu bëri dinañu wax maam bul dugg ci xale bu góor bi mook yaayam bii xam nga yow nit ñi ñu ngi ñuy wooñi dañuy wax ne bu ñu dugg ci maam waaye gis nga noonu la ko nit ñi di waxee na ko gis nga xale bu góor bii moo xamante amul benn njëriñ ni ab simple militaire la yaayam bii dafa kunkaan tey am na ku ma woow kulunaa nee na kulunaa la moo tax dama ko feccal fecc kulunaa parce que ñoom dañoo mën a tuuti nit gis nga nit boo ko xamul rek woowee ko kii kenn mais yaay waaw yàlla maam dina doon kaana de wóor na yàlla wóor na yonent bi man sa yaay maam mun na am jëkkër ju la ëpp alal maam mun na am jëkkër ju la gën a nekk kilifa wàccee ay axuraat waaye maam du am jëkkër ju la gën yow Mohamed Rasulullah yow maa wax waaw ndeysaan man maa wax Mohamed sa yaay na la maa wax loolu man maam mun na nag am jëkkër joo xam ne nag vraiment ku baax la nag ku baax waaye ku la gën yow man mi yaay maa ko wax munu ma ndax dangaa baax sama doom nga mais danga baax man de maa ngi koy wax maam nii di koy muyee seede bu ma takkul maam moom Sénégal du ma takk beneen jigéen xanaa ma takk dooleen nag bu ma sëyu nit waaye Mouhamed tey nga may jàmm waaw boo takkul sax Sénégal jaba sax muy noonu parce que doo fi déclaré maam Ndiaye nag ba àdduna yëpp di gis ko nag nga daal di suba di dem tekki kenn man boo takkul maam nag bul takk sa Sénégal ñëwul wut fi sa benn américaine rek ñu toog nag mun nag te jàpp yàlla xoolal yàlla xam ne maam mii bu ma sëyulut man Sénégal bàyyi naa fa jigéen américaine yi jàppale ndax ñuy togg ceebu jën ndax ñuy togg ay mbaxala ki ay cere waaw
ay mbaxale ki cere yooyu di mais Sénégal daal maam rek laa ko gis ma fa keneen. waaw maam moom ku baax la moom wax dëgg yàlla. man de bilaay Mouhamed kontaan naa de baax sëñ Touba. wallaay ñoo la gën a kontaan maam ñoo la gën a kontaan adduna amul solo lépp ka foore dugalante TikTok bi yàgg nga fi man ak yow mosuñoo wax defe naa bu ñu waxee benn yoon la mos naa laa woo commencement bi ngay doog a dugg ci TikTok bi rek coow li bëri woon yàgg na. waaw mais vraiment boobu ba léegi ma lay suivre te lu metti ñëwee ci yow mu mel ni sama doom la ñëw tooyal sama xol. mais ay waay ndaw si day sama doom ji yàlla na ko yàlla di may jàmm rek nag boo xamee boo xamul ñu bëri ñu ngi lay ñaanal boo xamee boo xamul ñu bëri bëgg nañ la boo xamee boo xamul ñëpp nag mënuñoo kontaan ñëpp mënuñu laa bëgg waaye nag ñu bëri bëgg nañ la Sénégal ñu bëri bëgg nañ la maam te loolu dee si loolu del góorgóorlu bu baax maam góorgóorlu loo góorgóorlu woon bu at yi passé yokk bëgg góorlu xam nga lu tax parce que boo nekkee nit yàlla am lum la may ndax yow yàlla moo la may yàlla rek mais yàlla mooy am fi nga jaar yépp yàlla mu ngi doog a wax waaw loolu boo ko defee jiite nit ñi nekk sa gannaaw xool rien n'est trop tard maam bu ne rek man nii déedéet organiser gën a organiser maam gën a defar parce que yàlla su la tegee loxo jiital la sa xol a tax parce que yàlla ci biir xol lay gis xol boobu nag tax mooy tax yow da ngay bëgg di defar lu rafet da ngay bëgg di dox lu rafet da ngay bëgg di wax lu rafet da ngay bëgg di dem yaa ngi koy def sax waaye loo ko def maam doyul loo ko def rek doyul gënal góorgóorlu gënal defar ba mu gën a baax xool ca kaw ca kanam rek kenn mënu laa arrêté kenn ku dul yàlla. dëgg la moo ko li laay dëgg la baax sëñ Fallou. am na benn doom bu góor mais kooku moom soldat laa koy def yaay kooku moom su ñëwee. xam nooy laalee maam de doom yi doom xam nga yaay dafa yaay ak doom dañoo jege. sëñ Fallou ngay wax. sëñ Fallou laa koy def sëñ moo koy borom mi nit. da nga koy borom na am mu am de. non li laay. sëñ Fallou dama koy dugal si armée bi. waaw bu ko defee mu am doomu. si màggal gi maa ngi lay seetaan ci jàng yi ci guddi. maa ngi lay seetaan nga jox ko xaalis pour mu koy jox waa ji doon wëy. mu dem jox ko su nga ko xoolee nag xam ne ku tabe la mel ni yaay ji nag ndeysaan mu ngi joxe dellu si waat di wut si waat. wala mel ma ne ko yow da ngay liggéey de. xaalis bu la de yow xam nga sax. non yaay sëñ Fallou moom si armée bi laa koy def soldat. da nga koy def militaire américain. soldat américain laa koy def sëñ Fallou su ko defee maam am. Mohamed daal maama ngi noonu jàpp ko sa jigéen jàpp ko sa xarit boo amee loo ko conseillé jàpp ko dee ko jàppale parce que tamit soo xoolee ci TikTok bi maam amu fi góoram waaw xale yu jigéen ñi tim bi timu maam jaay presque jigéen rek la am na sax góoram ñu koy xeexal mais koo xam ne bokku ci tim bi nga xam ne bu ñu kiiyee di nga génn défendre ko parce que tamit soo amee sa mag bu jigéen la rakk bu jigéen da nga koy défendre comme na ngay défendre say rakk yu jigéen dee ko défendre maam bu lépp jeexee waxtaan jeex dëgg des léegi nag kantaan nobante beeg ak yooyu yooyu du doon public nag du doon yii nag après maam bu la nobee moom nag yow da nga kaa fekk nag dégg yaa cee gën a neex nee na bu dee nobante bi du doon public Mouhamed sama jàngi la sama xarit la ñoom nit ku baax la man daal li may wax chaque jour rek man ki ma bañ moo ma noppal mais ki ma bëgg moo ma sonal man Mouhamed nii ma mel nii ci TikTok bi noonu laa mel naturellement man li nit ñi di def nii ak li ñuy wane te du yoruñu visage boobu man meluma noonu man nii ma mel noonu laa mel su ma dara méttee dama koy wax su ma jeexee jeex na mais yow donc même bu dul ay nobanteeg bu dul ay bëgganteeg bu dul ay takkanteeg yooyu jàpp naa la parce que donc bu dul dara sax sa yaay moo ma gën a ñor parce que muy dugg fii bu doo ko neexoon tey boo waxee loolu mu génn ne waaw déedéet loolu du ci dal loolu du ci def nii waaye boobu ba tey da ciy nekk di wax di communiquer ñuy kaf di foo di reetaan te lii lépp jàmm moo ko lal te tey wan ne gën ngeen maa wan ne ma ay nitu jàmm ngeen ay nitu salaam ngeen te sa yaay tamit wan na ma ni carrément dafa bëgg njaboot yaa ngi dégg man daal yow sama góor nga sama xarit nga sama doomu ndey après dinañ déggante loolu du problème yow ñoo far xoolal xale yi fi mu toll nii bëgg nañu ku déraillé ñu naan mère wàccal bul yàqal sa doom mère wàccal fii amul fi dara luñ fii teel ba ngeen di yàqanteeg yu kenn xamul buggu toog seetaan kaa di ngeen may jaaxal yëpp yéen ku yàq rek yéen ay yàq yéen fu ko rek yéen du kenn ku dul yéen
xale yi wax nañ dëgg dama laa teel a jël parce que damaa waroon waxtaan ak maam ba ci kanam doog laa. looy waxtaanee maam ci biir TikTok bi jàkkaarloo li la ñuy wax ci yàqal sa bopp. fu ma commencé loolu la ñuy bëgg. yow xanaa xam nga fu ma commencé sàcc sama coppati di 15 maam fa nga duggee fa nga ba yàq. pare mu xam ne daa bëgg yaay ji daa gis yaay ji rek gaawantu jël ko ci live bi looloo ne comme da nga bëgg a 15 maam maa ngi lay bàyyi nga 15 maam waaye maa lay waxal loolu Sénégal yépp ñu ngi lay seetaan te ñoom bëgguñu lu dul jël xoolal yenn 15 yi da nga koy denc na leen umpu ne laaku ngénte waaw lu ci mun a nekk rek na leen génte fi mu toll nii yàqal bët yeeg làmmiñ yeeg wax yeeg noon yeeg ñëpp a ngi taxaw waaw yal nañu yàlla musal ci ñoom macha allah maam kontaan naa nag kontaan naa dégg nga maam jàppal Mohamed dégg nga incha allahu rabbi kontaan naa bu baax a baax jërëjëf Fall ñun ñoo far amiin yal na la yàlla defal jàmm wàccee ma aar la damay bàyyi maam de maam est-ce que nekk dafa war a dem sax moom tamit yaay. non dama doon jaay damay jaay Mouhamed damay jaay. tey dama non yow tey damaa yéexal la xew mi démb moo taxoon xew mi démb moo taxoon mais kontaan naa de ba sëñ Fallou kontaan naa après ñu dégg kontaan maam la gën a kontaan jaay dégg nga yàlla na jaay bi dox ak jàmm salaam. kontaan naa Mouhamed yow sama frère nga kontaan naa ay waay Mouhamed